الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا طوّل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله يا مالك الملك يا من جل عن خواد إرام جميع الورى يا هادي الردى والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen sant ci teewaay bi di leen ndokkal it ci bis bu tedd bi di jéggalu ñëpp tey jéggal ñëpp di ñaan suñu borom yàlla na nu boole jéggal dellu it di ko sant bi mu mayee ñu teewaat bis bi ñu ngi ko teewoon daaw di wax alhamdulillahi rabbil alamin di ko ñaanit mu may nu teewee ko at yu bëree bëri kenn bañ a manqué te ñun ñëpp ñu boole wér ak tal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb alquranul karim mu mel ni bis bi bokk na ci bis yi gën a tedd ndax bis la boo xam ne dañ cee fàttaliku ñi jiitu ak di ci fàttaliku dee mi nga xam ne moo leen fi jëlee te ñun ñi fi des ñëpp danañu fi jëlee bu suñ dig jotee kon bis boobu bis bu tedd la bu ñu xoolee ñi ñuy gis ci photo bii ñoom lañ jagleel ren rendre hommage bi waaye nag ñaan gi dañ koy matale jullit ñëpp ndax ñaan moom bu matee rek gën a jëriñ bu jagoo nag njëriñ la du yaatu addu'a ida amman tafa wa ida xassar tafa kon ñaan lu mu gën a matalee rek gën a jëriñ teewoon nag ñoom ñu am luñ leen ci jagleel kon buñ xoolee ci ñoom ñenn ñi suñuy baay ñoo ngi ci suñuy sëriñ ci suñuy yaay suñuy maam suñuy mag ñëpp a ngi ci photo bi loolu ku ci xool rek am nga ibra boo ci mën a jàngee nekkoon de ku ne lay yóbbu du bàyyi sëriñ du bàyyi taalibe du bàyyi góor du bàyyi jigéen du bàyyi ndaw du bàyyi mag doo waar moom fu ne toll na ca anam bu nekk mel na ko suñ borom jëlee ko ca noona kon loolu waare wu rëy woo xam ne ku xool photo bi rek war nga ko ci jàngee
doomu aadama nag suñu borom moo ko teral ba bu ñëw ci àdduna dañ koy teeru bu demee it dañ koy gunge bokk na ci niñ koy gunge bu demee ñu di ko ñaanal gannaawam suñu borom moo teral doomu aadama wa laqad karramna bani aadam wa amalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila moo tax moom la suñ borom jagleel ci biir mbindéef yi bu ñëwee ci àdduna day war ba baa mooy faatoo bu faatoo day war sax ñu dal di koy teg ci ay jaat yenu ko ba bañ koy jébbalee boromam tiraanga loolu nag ki taxaw temm di ko ñaanal moom doomu aadama bi faatu suñ borom di ko jootale ñaan go nga koy ñaanal yaa ngi teral doomu aadama boobu di dumbale suñ borom ci tiraanga gi mu defal doomu aadama te suñ borom moo ne in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum dimbale yàlla mooy ngay nekk toujours rek ci li suñ borom bëgg loo xam ne suñ borom gërëm na ko kon nag ñaanal leen mooy li gën a am solo ci fàttaliku leen walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim kon buñ bëgg a bokk ci ñu suñ borom tagg gërëm leen ñun ñu ñëw ci seen gannaaw dañoo war toujours di wax ne suñ borom yàlla nga leen jéggal te buñ seetee wasaayil yi ñuy jaar ngir ñaanal ci nit ki rafet njott suñu borom nangu ñaan googu jottali ko li ci gën a kawe mooy alxuraanul karim ak xasaayid yi te ñoom bis bii ci ñaar yooyu lañ leen di ñaanalee ak xeeti siikar yi kon lépp lu fi ñaan ni suñu borom yàlla na ko nangu jotal leen yool bi jéggal leen yërëm leen jéggal mboolem ñañ fi fekk ak ñeneen fay fekk ak ñun ñëpp li ci topp mooy ki taxawal bis bii muy Cheikh Ibrahima Seck faaw ñu wax ci moom tuuti ndax li ñuy wax ne li kulli qaidatin istisna mel na ni jamono yi jiitu ndaw yi jogoon nañ jëm ci caaxaan ak ci yeneen yu amul solo waaye ci jamono bii la rawati kon buñ gisee ndaw loo xam ne dafa bereeku fële bàyyi mboolem yi ndaw yi daw dëgmal kooku duñ man lu dul maanaam ñaanal ko yàlla ak soññi ko ak sant ko ndax nekk ci alquran ak xasiida boole ko di sàmmanteeg sa diina loolu mooy jublu suñu borom dëgg-dëgg jublu ndax amul leneen lu gën a kawe loolu ci jublu suñu borom tabaaraka wa taala kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu dëgëral ko kàttanal ko gën koo saxal ci lu mu nekk te yokk ko ci zahir ak ci baatin may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo jiitu buñ leen di fàttaliku nag nee naa li ci jiitu rek mooy ñaanal leen ak dellu ci li nga xam ne moo leen fi jëlee kenn ku nekk xam ne fa ñu jaar foofu rek ngay jaar ëllëg su ko defee nga mën a bàyyi xel loolu man koo waajal mën a yokkaat sa taxawaay ci lu baax mën a gën a yokk sa góorgóorlu bis bii nag daañu ci fàttaliku way jiitu yi waaye daañu ci fàttalee sunu bopp te sunu borom moo ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin dal fàttali ndax fàttali dana jëriñ way gëm yi fa zakkir in nafaati zikra sa yadakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa alladi yasla annaar al kubra del fàttali
neem fàttali dana jëriñ nee na ki ragal yàlla de moom bu ñu ko fàttalee dina fàttaliku ki taxaadi rek nee na mooy wattandiku fàttaliku boo ko fàttalee du nangoo fàttaliku te kooku bu ëllëgee safara wa gën a rëy lay dugg wala yaasu billaahi tabaaraka wa taala suñu borom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen ragal yàlla bàyyi xel seen borom te bakkan bu nekk na seet bu baax la muy jiital ngir ëllëg na seet bu baax la muy jiital ngir ëllëg ndax suñu borom moomu kat ku mat a bàyyi xel la ndax lépp lu ngeen di def mu ngi koy xam amul ci lenn loo xam ne ump na ko yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqullah inna allaha xabirum bima taamaluun nee na lu tax doomu aadama bi war a seetantal li muy def ndax lépp lu mu def rek ëllëg dana ko fa fekk mooy lu mu jëf rek bu ëllëgee loolu lay am te daañu ko fay ga yàlla ak jëf jooja wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura doomu aadama li mu jëf rek loolu lay am te jëfam jum mën a doon bu ëllëgee daañu ko wan fay ga dëpp jëf jooja su borom ne nag kon da ngeen a war a góorgóorlu jëf jooju doon jëf ji yiw ndax bu ngeen jiitalee jëf ji yiw da ngeen fekk jëf jooju muy lu gën ci yéen wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallahi huwa xayran wa a'zama ajra mu nag jëf yi ñaari xeet rekk la jëf ju baax ak jëfi safaat te jëf ju ci nekk mu néew ak mu bëri même jëf ji bu tuutee ba toll ni pepp suuf suñu borom nee na jaam mi bu ëllëgee dina gis jëf jooju moo xam nag muy yiw moo xam muy safaan fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara loolu nag da koy tafsil ci aay yu bari ngir yitteel gi mu ko yitteel ak ñor gi mu ko ñor ndax doomu aadama ñaari jëf yooyu bu ëllëgee benn bi rek mooy tax mu mucc waaye bu alkoo dugg ci kërug safaan nga beneen bi rek moo ko cooy yóbbu looloo tax suñu borom yiw ak safaanu yiw muy ay yitteel ko ba mu leen di tudd ci aay yu bari léeg-léeg mu boole leen ci aaya léeg-léeg mu teqale leen wa ma tafaalu min xayrin ya'lamuhullah foofu andiwut fi char nee na lu ngeen def ci yiw suñu borom dina ko xam waaye na ngeen ut yóbbal mu ne nag li gën ci li doomu aadama di yóbbaloo mooy ragal yàlla kon nag yéen ñi am xel na ngeen ma ragal wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab moo ne ci beneen aaya safaanu yiw muy lu bon ne man yaxmal soo an yujza bi wala yajid lahu min doonillaahi waliyyan wala nasira nee na képp koo xam ne dafa def lu bon boo liggéey daañu ko fay te du am kenn koo xam ne mën naa méngoo mbiram wala ku koy dimbale ku dul suñu borom tabaaraka wa taala boo xoolee aaya bu njëkk bi andi na maa bokk ci siixul umum kon lu doowaar bi mën a jëf xëyru bu mu mën a doon rek ya'lamuhullah beneen aaya bi andi man naka noonu man bokk ci siixul umum yi muy kum mën a doon bu jëfee loo xam ne soo la boo liggéey daañu ko fay kon loolu liñ ci tudd war na ne suñu borom kon ñaar yooyu teel na ko kon jaam mi waxtu wu nekk war na bàyyi xel li muy def ndax loolu lu baax la wala safaan la sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñaa ngi fii ci àdduna di xëy di fanaan waaye nañu xam ne ci nelaw lañ nekk xaqaax yu bëri ump na leen réalité yu bëri ump na leen ndax yi am ci àdduna ay kiiraay la yu dox seen diggante ak xaqaax yooya waaye ku ci dee
nee na kiiraay yooyu yëpp daañu mureeku mujj nag réalité yëpp moo tax mu ne nit ñi buñ nekkee ci àdduna dañuy nelaw waaye buñ dee rek yeewu annaasu niyaamun fa idaa maatun tabahu mu jël dee nag misaalee ko ak nelaw ni nga xamee ni ki buy nelaw du ko yëg day toog rek yeewu bu yeewu du ko yëg buy dee noonu lay demee rek waaye nag nee na dee lu mu yàgg-yàgg doomu aadama li mu yàgg-yàgg ci biir suuf bis dana ñëw suñu borom dekkal ko delluwaat ruu ci jëmmam atte mboolem jëf yi mu doon jëf ci àdduna wallahi la tamootunna kama tanaamuun wala tubaasunna kama tastayxisoon waaye lim jeexale addis bi mooy loo xam ne lu raglu la di lu tiitle lu mat a bàyyi xel muy ala innahal jannatu abadan awi naaru abada nee na doomu aadama buñ ko dekkalee ëllëg ba isaab ko ba jëfam ju nekk ñu xam na mu toll ak fay ga yàlla ca moom benn mu dugg àjjana dëkk fa ba faw wala mu dugg safara dëkk fa ba faw kër goo xam ne doomu aadama bu fa duggee dootu fa génn dafay bël dafay sax ba faw war naa góorgóorlu ba kër googu yaatu war naa góorgóorlu ba kër googu neex te kër googu mooy àjjana li tax doomu aadama am àjjana jooju muy kër gu yaatu te neex te leer mooy jëf ji yiw rek mooy ragal boromam te di ko topp moytu lépp loo xam ne da koy tere kem kàttanam geneen kër gi ci des nga xam ne neexul te ba noppi xadd na tar na boole ko tiis mooy safara wala yaasu billaah yàlla nañu suñu borom musal moom it bu xasee ba dugg ci dootul génn te safara soosu moo gën a métti safara si ñu nekk ci àdduna ay junne yoon te suñu borom ni mu ko melale ci alxuraan mooy nit ki saa bu fa duggee buñ ko lakkee ba deram ñor dañuy soppi der boobu beneen der bu bees mu di ko yëg muy métti ci moom na mu ko doon yëgee ci yoon bu njëkk ba kullama nadijat julooduhum baddalnaahum juloodan xayraha li yazuqul azaaba inna allaha kaana asiisan hakiman suñu borom ku not la loola tëwur ko waaye ku xereñ la def ko ni mu ko bëgg a defee ba doomu aadama yi yëg mbugal mi amul lenn lu ko ci lottal Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo faatu ba ñu dugal leen ci bàmmeel ku leen yeewoon laaj leen lan ngeen gën a bëgg dañuy wax ne dellusiwaat ci àdduna donte ab waxtu la ngir ñu mën fee jëf ju baax joo xam ne bu ñu delloo dana leen jëriñ wa arxabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayaatan faqat li yaamalu saalihatan tanfa'uhum in xafalu moo tax sëriñ bi nekkoon yow doomu aadama bii dund jógee goofi li des ci sa dund gi nanga ko màng ci topp yàlla na nga buur dal di jóg ci saasi jëm ci yiw balaa mooy faat te bul sàggan mukk na nga yëwénal sa biir comme ni nga yëwénal sa biti faxtani man baaqiya umrin qad mada bi xayri taatin walil xayrin hada xabla fawaatihi wala taxful abad xanil muraaati li baatinil jasad kon dowaane war na di bàyyi xel boppam ndax li muy jëf ak li muy wax amul ci lenn lu nëbbu wala lu tuuti wala lu sew ba rëcc suñu borom wala mu rëcc malaaka yi suñu borom dara du ko ci rëcc malaaka yi mu ko booleel amul lenn lu ciy rëcc maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum la haafizina kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluun inna al abrara la fi naim wa inna al fujjara la fi jahim yaslawnaha yawma addin wa ma hum anha bi ghaibin nee na yéen nga ànd ak malaaka yu leen di wëttu am ku nekk ci seen ndeyjoor di bind seen jëfi yiw am ku nekk ci seen càmmooy di bind seen jëfi safaan am ku nekk ci seen kanam di leen wëttu am ku nekk ci seen gannaaw nee na malaaka yooyu malaaka yu tedd lañ yoo xam ne dañuy bind rek te ñoom xam nañ lépp lu ngeen di def
ku ci def lu baax nag ba lu baaxam lëng ëpp mu bokk ci way baax yee bu ëllëgee moom dina nekk ci xéwal waaye koo xam ne lu bonam moo ëpp mu bokk ci way kàccoor yi ñi nga xam ne dañoo génn ak topp boo ëllëgee dana dugg safara woo xam ne dana ko jaaru bis pénc te safara woo du ko génn de wa maa hum anhaa bi gaa'ibiin kon loolu doomu aadama war na jamono bu nekk mu di ko teewlu te bokk na ci fàttali ko dee doomu aadama bi di saxal jëf ji yiw rawantina dundale ci yoonu yàlla rawantina saraxe ndax suñu Boroom ni mu waxee mooy nit ki bu demee bay dee ba mu xam ne moom mii dundam jeex na dana nekk naa yow suñu Boroom te nga maa yéexee ab diir ndax ma man fee saraxe bokk ci way baax yi suñu Boroom na ko déedéet sa dig jeex na te képp koo xam ne diggam jeex na suñu Boroom dootu ko yéexee te lu toll ni ab waxtu yaa ayyuhaa allaziina aamanuu anfiquu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt fa yaquulu rabbi lawlaa axxartanii ilaa ajalin qariibin fa asaddaqa wa akun mina saalihiin suñu Boroom nekk wala yu'axxiru llaahu nafsan izaa jaa'a ajaluhaa wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun moo tax loolu doomu aadama bu ko xamee day njëkkalante ci dundam ci mboolem jëf yu baax yi du xeeb dara waaye du naw dara ndax nee na xeet wu mu mën a doon am na dig boo xam ne du ko jiitu waaye du ko weesu wala kulli ummatin ajal fa ida jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun du jiitu waxtu woowu waaye du ko weesu te nee na doomu aadama ragal na dee te dee googu mënta ñàkk kon li mu war a def rek mooy mu góorgóorlu dee googu fekk ko ci lu suñu borom gërëm ndax nee na doomu aadama bu fekkee mu ngi daw na xam ne dee mu ngi dajeek moom bu gasee pax jëm suuf dee mu ngi dajeek moom bu dawee jëm ndeyjoor dee mu ngi dajeek moom bu jëmee càmmooñ mu ngi dajeek moom bu jëmee ci kaw dee ngi dajeek moom qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum te summa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaloon te nee na bu ngeen dee daañu leen delloo ci suñu borom yi nga xam ne moom amul dara lu mu xamul xam na kumpa xam na lu fees su ko defee mu xibaar leen lépp loo xam ne yéen a ko doon jëf ci àdduna nee na bu ngeen nekkoon ci nguuree asamaan yu dëgër yi làqu fa sax dee dara leen fa fekk aynama takuunu yudrikumul mawtu fi ngeen mën a nekk dee dara leen jot wala kuntum fii buruujin mushayyada moo tax ñu ne suñu borom ñetti kulli yi mu wax amul benn mbindeef moo xam ne génn na ci muy doomu aadama muy mala muy leneen lu mu mën a doon muy malaaka ak ku mën a doon rek bis dina ñëw mu dee ndax bi mu waxee kullu nafsin zaa'iqatul mawti bépp bakkan dana mos dee ñu ne am na mbindeefi suñu borom yoo xam ne amuñu bakkan suñu borom dellu ne kullu man alayha faan lépp lu ne ci kaw suuf dina jeex wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam ñu ne am na mbindeef yoo xam ne nekkuñu ci kaw suuf de suñu borom ne kullu shay'in haalikun illa wajha mbir mu mën a doon dina alku lu dul jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala loolu hukmu ilayhi turja'un moo tax ñu ne ñetti kulli yii du fi bàyyi benn mbindeef lu mu mën a doon rek bis dana ñëw mu jeex bis dana ñëw mu alku suñu borom rek moo fay des dañu wax ne am na juróom yoo xam ne suñu borom rek moo jagoo xam leen te loolu doomu aadama bi kañ lay faatu ak fan lay faatoo ak naka lay faatoo ci la bokk borom xam-xam yi di leen tuddee mafaatihul xaybi inna laa indoo ilmu saa suñ borom rek moo xam kañ la bis penc di taxaw wa yunazilul xaysa moo xam kañ la taw bi di wàcci wa ya'lamu maa fil arhaami moo xam li nekk ci biiru jigéen ji
dem nañ nag ba technologie yegg ci jigéen ji bu demee ba doomam tàmbalee dund ci biiram bu tegee appareil yi ci biir bi daañu mën a xam ndax doom jaa ngi dund wala déet ak ñaata doom la ak góor la wala jigéen la. waaye fi doom ñu nekkee ci biir bi ba baa mooy tàmbalee dund ñu wàll ruu ci moom amul kenn ku mën a xam lu mu doon ku dul suñu borom tabaaraka wa taala ndax salaa salaam dafa wax ne nit ki dana nekk mëni toqulu mëni ci biiru ndeyam lu toll ak ñeent fukki fan bu ñeent fukki fan yi matee suñu borom soppi ko lu mu daraat mu sax ci loolu ñeent fukki fan bu ñeent fukki fan yooyu matee mu soppi ko aw suux bu suux yooyu dajee lu man ñeent fukki fan suñu borom digal malaaka mi mu ñëw wal ci moom ruu moo tax jigéen bu doomam amee ci biiram ñeent fukk muy téeméeri fan ak ñaar fukk di ñeenti weer lay doomam di tàmbali di dund ci biiram mu tàmbali di yëg ni muy yëngatoo mu xam ne léeg-léeg mu ñëwee wet gii léeg-léeg mu ñëwee wet gee léeg-léeg mu ñëw ci digg bi bu boobaa nag la suñu borom di digal malaaka mi mu ñëw ci biiru ndey ji bind lépp loo xam ne suñu borom namm na ko ci doom jooju bu ñëwee fii ci àdduna mu bind dig bi mu war a dund bu ñëwee àdduna bind lan mooy doon war sagam bind bu ñëwee lan mooy doon jikkoom bind rem nu mooy mel day gàtt wala day njool day xees wala day ñuul day ñaaw wala day rafet bind ndax ku texe lay doon wala ku texaadi moo tax sëriñ bi ne wa faraxal mawla min arbain ajal xalxin wa xuluxin wa risqin qul ajal ñeent yi moom suñu borom nubb na ci kenn ku nekk bi mu nekkee ci biir way juróom doom ji nag bu nekkee ci biir njëkk ñetti ñeent fukk yooyu amul kenn ku xam lu mu doon ku suñu borom tabaaraka wa taala moom rek moo ko jagoo amul it benn bakkan boo xam ne xam na la muy fàggu ëllëg ku suñu borom wa maa tadri nafsun maada taksibu gadaa waaye it amul benn bakkan boo xam ne xam na suuf samay dee ëllëg ak na muy dee wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut inna allaha alimun xabir loolu lépp suñu borom mooy ki ko xam moom rek mooy ki ko jagoo kon dee du jaas amul lenn lu suñu borom bind loo xam ne mucc na ci si ñëpp la ko dogal moo tax saayir ma ne dee jamono bu nekk mu ngi tàllal càngaayam di ëmb rek di yóbbu mu ngi tàllal càngaayam di ëmb di yóbbu almawtu fi kulli hiinin yansurul kafana waaye nee na ñun doomu aadama dañuy sàggan rek di sàggane li nga xam ne moom lañ namm ci nun wa naanu fii xaflatin xama yuraadu bina dañuy sàggan rek lu tiit la bu ñëwee ñu tiit luy waare bu ñëwee ñu waare waaye bu loola jàllee rek ñu delluwaat ci càggante yi almawtu fi kulli hiinin yansurul kafana wa naanu fii xaflatin xama yuraadu bina nee na kon yow doomu aadama bi ak adduna nu man di mel ci yow ak loo ko jekku-jekku bu mu tax nga jublu adduna dal ci moom fàtte sa borom tabaraka wa taala taari adduna yi bëri na adduna mën naa xëcc nit ki waaye na nga ci jël rek lu tolloog loo xaajoo te jublu ci jaamu sa borom te dëgmal sa borom ndax loolu mooy tax nga mucc tey ak ëllëg laa tatma inna ila dunya wa suxrufiha wa in tawassaxta min aswaabiha alxasana nee li tax ma dénk la loolu mooy am na ñoo xam ne say soppe lañ woon am na ñoo xam ne say dakkaale lañ woon am na ñoo xam ne say mbokk lañ woon ñoo ñëpp am na fi ñoo xam ne gisatoo leen te dee moom moo leen fi jëlee kon nag yow loolu bu mu la bette ndax jamono bu nekk mën na daf tëll sa kaw ayna al ahibatu wal jiiraanu maa faaloo ayna allasiina humoo kaanoo lanaa sakkanaa nee na yooyu ñëpp dem nañ amul kenn koo xam ne des na fi ayna al ahibatu wal jiiraanu maa faaloo ayna allasiina humoo kaanoo lanaa sakkanaa mu mel ni dafa laaj ba noppi tontu na ñoom ñëpp saqaahumu dëhëru kasan xayr saafiyatin nee na jamono moo leen nandal kaas bu weex xet kaas boo xam ne sellut kaas bu weex xatt muy kaasu dee
saqaahumu dahru kaasan xayra saafiitin fa sayyarathumu li atbaaqi saraara hadaa ñoom ñëpp bu mujj dugal leen ci suuf ñu gas pax ba mu xóot ñu dugal leen ci suuf war leen gannaaw. nee na loolu nag kon doomu aadama warta janoog loolu di ko gis ak ay bëtam di ko dégg ba noppi gannaaw ko muy mën a sàggan ba loolu di ko bett. moo tax Sëriñ Tuubaa ne law kunta tooxinu maa yaati amaamaka min xawlin wa min sakaraatin kulla iqaani lamastaxalta bi dunyan la baqaa alaha bi jabhikal maala min xaasin wa min daani. nee na yow doomu aadama boo wóolu woon lii ñëw ci sa kanam ci ay tiitaange ak ci ay mandite gépp ak wóolu konoon doo soxloo adduna si nga xam ne day dem rek waaye du fi des di ko soxloo ci dajale alal rek fàtt sa borom di ko jëlee ci ku sori ak ku jege di ko jëlee ci fu sori ak fu jege. laa taxtarit bi xutaa min anta tatruko lil waarisiina ka ixwaanin wa axdaani. nee na àdduna fii lu fi nekk na nga xam ne poñan la rek bis day ñëw nga bàyyi ko fi ñi lay doon dal di koy séddoo muy say mbokk ak say xarit. kon nag poñan moomu nee na bu mu la wor bu mu la nax te innal lati yumsikul amwaala muhtakiran lam yantasir xayra taxsirin wa xirmaani. nee na ki nga xam ne moo am alal téye ko di ko ixtikaar di ko stocké di ko denc rek nee na ko xaarul lu dul perte ak ñàkk ko. rawante na nag bu fekkee dafa am farata ju ci war mu war koo génne muy xàq joo xam ne xàq suñu borom la tabaaraka wa taala. ñooñu de suñu borom tëkku na leen ba noppi na nañ leen bigal ci mbugal mu métti mu leen di xaar. walladina yumsikuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi azaabin alaam fa bashirhum bi azaabin alim yawma yuhma alayha fi niiri jahannam fa tukwaa bihaa jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. loolu lépp daañu ko ñaas muy métti ci ñoom ñu leen di wax haazaa maa kanaztum li anfusikum lii de mooy alal ji ngeen ndàmmaloon seen bopp kon nag fa zuuquu maa kuntum taknizuun. kon li ngeen ndàmmoon bañ koy dépassé ci yoonu yàlla xaqi doomu aadama yi génnewu leen ko ci seeni alal xaqi suñu borom tabaaraka wa taala génnewu leen ko ci seen alal loolee mooy mbugal mi tey na ngeen ko mos. kon loolu doomu aadama war na di ko bàyyi xel bañ ci sàggat benn yoon. teew nag suñu borom moo sant doomu aadama bi mu fàggu adduna comme ni mu war a fàggulee àllaaxira waaye li muy fàggu ci adduna da ca war a góorgóorlu fàggu ko ci fàggin wu leew ba noppi dugal ko fu leew te mooy jaamoo ko suñu borom. wabtaqi fii ma aataaka allahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka min ad-dunya waaye lam ci teg muy wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. sàkkul yow doomu aadama bi ci li nga xam ne yàlla jox na la ko sàkku ci àllaaxira sàkku ci luy tax nga mucc ëllëg waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna te nag na nga rafetal ni suñ borom rafetalee jëm ci yow. kon suñ borom moo ko sant bi mu ñëwee ci àdduna mu fàgg luy tax dundam ñoŋ luy tax diinaam ñoŋ luy tax mu ànd ak ngoram ak lu mën a fàggoo tiyaabo ak loo xam ne bu ëllëgee dana ci mën a teddee dana ci mën a muccee ëllëg. loolu doomu aadama war na di ko bàyyi xel bañ koy sàgganee benn yoon. moo tax Seydina Ali dafa daan wax ne yow doomu aadama bi sa adduna bii na nga koy jëfal ba mel ni da ngay dund ba faw doo dee. ihmal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan waaye nag sa àllaaxira na nga ko jëfal ba mel ni suba ngay dee. wahmal li aaxiratika ka annaka tamuutu gadaa li mu bëgg rek mooy doomu aadama digg doomu boole ñaari boole fàggu addunaam ci fàggin wu leew waaye fàggul àllaaxiraam. li gën a nekk perta gën a nekk lor ci moom nag mooy sàggane àllaaxiraam. ni sëñ bi waxee ne képp koo xam ne dafa jëndee adduna àllaaxira maanaam dafa jaay àllaaxira jëndee ko adduna kooku nee na nga xam ne jaay na leer jëndee ko lëndëm
bis penc mu ñëwee dina rëccu gu wex xatt te bu boobaa dana fekk rëccu weesu dana fekk it dabaatal weesu laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baaxa nooran bi dujaa fas yandamu kon nag loolu nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax moo tax su sëriñ Cheikh Mouhamadoul Bachir Seck jàngale na ci wolof yi lu bari doomu aadama bi di góorgóorlu ci àddunaam ak ci àllaaxiraam te loolu nag jamono bu nekk la war waaye rawatina ci jamono ji ñu tollu tembe ndax jot amatut sàggante gi bari na ba nit ki daanaka mën na fee jógee te du am sax ku ko ñaanal te doomu aadama dañoo wax ne bisu fi jógee juróom-ñaar rek ñoo koy jëriñ seeni yool di ko fekk fa mu nekk ci bàmmeelam mu di ko jëriñoo jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na safoon yajri alal habdi ajruhunna wa huwa fi xabri nee na am na juróom-ñaar yoo xam ne seen yool dana jógee fii ci àdduna di fekk jaam bi fa mu nekk ci biir bàmmeelam man allama ilman aw kara naharan aw xafara bihran aw xarasa naxlan aw bana masjidan aw warrasa mushafan aw taraka waladan saalihan yad'u lahu nee na képp koo xam ne dafa jàngale xam-xam bàyyi ko nit ñi di ko jàng ak di ko jàngale di ko jëfee tiyaabo yooyee yëpp suñu borom dana ko dajale jotal ko tiyaabo jooju fa mu nekk ci biir bàmmeelam te du wàññi ci tiyaabo yi ñi nga xam ne ñoom la jàngal ñu di ko jàng ak di ko jàngale ak di ko jëfee du wàññi ci seen tiyaabo dara ak koo xam ne dafa luyee li ñuy wax naxaru dex muy lu mel ne gas forage gas teen dal di koy jox jaami yàlla yi ñu di ci root di jëfandikoo ndox mi tiyaaba yooyu yëpp suñu borom dana ko dajale di ko jot li jaam yi nga xam ne moo defoon loolu ci jamono bi muy dund moo tax ñu ne nit ki lépp loo xam ne lu baax la même bu fekkee bu ko defee moom du fekkee njëriñ la sax na ko def rek te yàlla tax moom bu ko fekkeewul jaami yàlla yi jëriñoo ko bu boobaa tiyaaba jooju dana ko fekk fa mu nekk bu ko waroon na tey jii di garab gi bu ko jëmmatee balay suba mu faatu ndax mu ngi ci feebar du tee da jëmbat garab gi rek ndax loolu njëriñ la loo xam ne suñu borom rek moo xam fa muy yem garab gi mën naa dee bàyyi ko fi at yu bëree bëri nit ñi di ci kerloo di ci jëlee xob ak bant ak xas ak ker ak meññet ak lu ne te loolu lépp tiyaaba lay doon yoo xam ne suñu borom da koy dajale ndax xam ne ni mu toll mu jot la ko ba ci bàmmeelam boobu ndax suñu borom dara tëwut ko wala koo xam ne dafa gas teen wala ku jëmbat garab muy tàndarma ndax booba li ëpp ju lañ daan jëmbat mooy garab yi tàndarma waaye garab gu mën a doon na doon luy jëriñ doomu aadama yi rek bu ko nit ki jëmbatee tiyaaba ji dana ko fekk fu mu nekk li fekk doomu aadama yi ñu ngi koy jëriñoo wala koo xam ne dafa tabax jàkk wala mu tabax jumaa nit ñi di fi dem di fi jaamu suñu borom di fa julli di fi siikar di fi jàngale xam-xam di fi waaraate yooyu yëpp tiyaaba ya ci am suñu borom dana ko dajale na mu toll mu jot li ko jaam booba tabax jàkk ji buy jumaa yi naka noonu wala koo xam ne dafa jël kaamil jox ko nit mu di ci jàng wala mu jox ko ab sëriñ daara wala ab donga mu di ko jàng tiyaaba jamee amee ci jàng ma yëpp lu di toll suñu borom dana ko dajale jox ko jaam mi nga xam ne moo ko jox kaamil bi te du wàññi ci tiyaabam dara moom mi nga xam ne moo jàng ci kaamil bi wala ko fi bàyyi njaboot gu baax doom ju baax mu di ko ñaanal gannaawam te mooy li ñuy def nii tey ëllëg kon loolu lu am solo la nit ki fexe ba yar njabootam fexe ba teg ko ci yoon wu baax jàngal ko lislaam jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam xamal ko lu baax ak lu bon ba bu fekkee ne moo ko fi njëkk a jógee kooku mën koo taxaw gannaawam li ci war lépp yéwénal gannaawam di ko ñaanal fexe ba tiyaabam du dog loolu it lu am solo la moo tax ñu ne juróom-ñaar yi rek mooy yi nga xam ne doowaane bu faatoo jëfam yëpp dana dog doonu ci am tiyaaba ba mu des juróom-ñaari jëf yi moo tax Sëriñ Bassirou Seck daal soññee na nit ki muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen ndax lu baax moom ñëpp ko bëgg lu bon it ak lu tiis ak lu métti ñëpp ko bañ moo tax kon ñëpp lay soññi amul kenn koo xam ne mën naa wax ne lii ci laa bokk wala bokkuma ci ñëpp ci bokk nee na te saa boo gexee def wareef ak witar
durus ak kurus xëj na foo fekk fajar. nee na nit ki na saxoo di julli gannaaw bu nekkee mu kallaf rek julli war na ko kon bu amul benn ngànt goo xam ne sariya wàccal na ko julli na julli waaye nee na boo jullee ba guddi jot ba nga julli gee daf say naafila ba naafila ya mat nga julli wiitar nee na nga fexe ba bul nelaw ba fajar xar fexeel fekk fajar rek na nga fi tudd suñu borom tudd yu bari na nga fi jàng it alxuraan wala nga jàng fi yeneen xasida yoo xamante ni xasida yu baax jàng la moo tax ne tasaa boo gexee def wareef ak witar durus ak kurus xaj na foo fekk fajar muy lu mata bàyyi xel ndax nee na dangay gis koo xam ne day nelaw guddi gi ba guddi gi jeex mu xëy yor kurus di wirda wala mu xëy yor kurus ci mbedd mi fu ne mu dem fekk na day gis sa rek ngir ñu xam ne moom mi wirda kat la wala jaamukati yàlla te fekk loola ci saayar la waaye ci baatin loola nekkul ci moom nee na loolu nag day tax nit ki dellu gannaaw rek day tax wéy raw yi raw ko nelaw guddi bam jeex nga xëy yor kurus di wirda ak njistal dafay tax nga bus xam nañ bus mooy dellu gannaaw te nee na nit ki na fexe ba jàng ba dañ ci réer bu noppee muy jëfee li mu jàng bañu yem ci jàng rek te du jëfee wala muy jëf te du jàng nee na nit ki balaa muy mën a jëriñu faw mu boole ñaar yi di jëf rekk doo jàng duy tax nga gën di jàngit te doo jëf du may kenn kun dafa firi rek li Sëriñ Tuubaa wax ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani nee na xam-xam ak jëf ñooy ñaari wurus yi nga xam ne ñooy bijji nit ki jëmee ko ci yiwu adduna ak yiwu àllaaxira wa asraful aslayni helmun quddima kama bihi ata hadisu ban sama waaye nee na nag bi ci gën a tedd mooy xam-xam kon xam-xam la nit ki war a jiital ba noppi teg ci jëf mu ne nag nit ki bu xëyee suba ba ngoon war naa rek la bis boobu lam ci jëf ci lu baax bu dee jëf na ci safaan mu xool bu fekkee lam ci jëf ci lu baax dafa néew mu fexe ëllëg mu ëpp ko bu fekkee daf ciy jëf safaan mu tiwub ko fas yéene dabaatal ko lépp lu bala dabaatal murit war na muy rek la bis lam ca am di tuub lam ca neenal ba faatal ngërëm ndax dañu war a nit ku nekk war naa xisaab boppam njëkk ñu koy xisaab xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu te loolu nag mooy nit ki jamono bu nekk muy xool noy yi muy noy ndax mu ngi koy noy ci lu neex suñu borom ci lu koy andil tiyaabo lu koy taxaw mu ci ëllëg wala déet yu xaasibu nafsa alal anfaasi wa yesinul xaatira bil qistaasi kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel la Seydina Aliyu nag ne adduna ji na doomu aadama mi xam ne kër rombuwaay rek la waaye du kër goo xam ne nit ki dafay sax di wëy adduniyaa daaru mamarrin laa daaru maqar kër goo xam ne nag dafay romb di wëy te lépp looy fàggu ëllëg fii nga koy fàggoo jamono boo sàgganee rek yaa ngi yàqal sa bopp waroo sàggan guddi waroo sàggan bëccëg jamonoy tàngaay jamonoy sedd ak jamono bu mu mën a doon jamono bu nekk rek doomu aadama da ko war a fekk muy farlu ci lu baax di moytu lépp lu bon mu ne nit ñi fii ci àdduna nag ñaar rekk lañ am na ci koo xam ne dafa jaay boppam àdduna dal di alak boppam wa naasu rajulaani rajulun baaxa fiiha nafsahu fa aw baqaha xam ci koo xam ne dafa jënd bakkanam fii ci àdduna jox ko suñu borom dal di goreel bakkanam moo taxoon suñu borom wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne ñoo gëm suñu borom jan na ci ñoom seeni bakkan ak seeni alal ki jël boppam jox ko suñu borom jël alalam di ko dépassé ci ngërmande suñu borom ci lu neex suñu borom ci sabilullah suñu borom nee na kooku maa jënd ci moom bakkanam ak alalam te njëgg ma ko koy fayee mooy aljanna inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna loolu mooy njëg gi nit ki bu jaayee suñu borom bakkanam ak alalam lépp mu jëmale ko ci suñu borom la mu koy fayee mooy jox ko àjjana ëllëg salaa salaam daal la wax ne na ngeen bari li ngeen di fàttaliku ki nga xam ne mooy màbb bànneex yi ñu ne ko kal na mu ne dee
mooy tasaare mbooloo yi mooy mabbu bànneex yi na ngeen bëri li ñu koy fàttaliku ak siroo min zikri haadimin lazzaat dee nag bokk na ci fàttaliku ko ñàkk topp seytaane loolu day waral nit ki ni jamono bu nekk muy fàttaliku dee waaye nit ki bu fàttaliku dee loolu moo koy yóbbee sàggan ba muy topp yooni seytaane jaar fi seytaane gërëm te du ko yëg yaa ayyuhal laziina aamanuu laa tattabi'uu xutuwaati seytaan yéen ñi gëm bu leen topp jeegooy seytaan wa man yattabi' xutuwaati seytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkar nee seytaane képp ku topp ay jeegoom du ko digal lu dul ñaar yi lu ñaaw ak luñ sib te seytaane bi ko suñ morom génnee na ko yow kuñ jam nga na ko faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin qaala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athuun qaala fa innaka min almunzarina ila yawmi alwaqti alma'lum lam ko ca tegal mooy fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum almukhlasin nee na maa ngi gën ci sa tedd yow suñ borom sa jaam yëpp danaa leen beewloo réeral leen ba mu des jaam yi nga xam ne ñu sell lañ moo taxoon mu gëñ ne daanaa dikkee jaam ñi ci wetu ndeyjoor danaa leen dikkee càmmooy dikkee leen kanam dikkee leen ndeyjoor dikkee leen gannaaw summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin te seytaane loolee mu gëñ bi ñu ko gëñee ba léegi mu ngi ci bis bu nekk mu di ci farlu amul benn bis boo xam ne dana daj te suñu borom moom rek la wax ne mooy noonu doomu aadama bi na ko doomu aadama jàppee noonu ndax koo xam ne dalay woo ngir nga dugg safara ngir nga torox ëllëg ngir nga bañ a mucc kooku mooy sab noon te suñu borom nee na moom mooy noonu doomu aadama inna shaytaana lakum aduw fattaxisuhu aduwwa innama yad'u hizbahu li yakunu min ashaabi sa'ir moo tax Sëriñ Tuubaa ne nit ki li fekk mu ngi dund ruuxam teqale koo gut ak jëbbam bu mu wóolu pexem seytaane jamono bu nekk seytaane mën na koo fexeel wàccee ko ci yoonu baax bi mu nekk wàccee ko ci yoonu mucc tàbbal ko ci yoonu alkande laa ta'manoo makaa'ida seytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaadi nee nit ki dana daam bay sukkuraat di xar-xarle seytaane ñëw yor melokaanu di ku rafet yor ndox mu sedd fekk ni kaa ngi mar mu di ko jox bëgg mu weddi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu boobaa nit ki na doxale suñ borom digganteem ak seytaane tey bëri lu muy wax laa ilaaha illallah li annahu waxta la mamaati yaati saxsan li kay yahrimu taati moo tax sëriñ bi ne man sax def naa ko moom suñ borom mu dox sama diggante ak seytaane moomu bis mu ñëwee bëgg may song ngir alak ma ak yàqal ma ndax amul kenn koo xam ne man ngaa mucc ci moom ma ngaa mucc ci yàqalam ku dul suñ borom moo la ci musal inni jaaltullaha rabbiya yahuul bayni wa baynahu ithaliya yasuul moo tax ñu bëgg nit ki bu demee bay sukuraat maanaam ñu gis ci moom mandargaay dee ñu di ko sa baatub laa ilaha illallah bu dee mu ngi koy wax ñu noppi dégg ko di ko déglu bu demee bay wax leneen wala mu noppi ñu di ko waxaat laa ilaha illallah te bañ koy wax ko salaay salaam moo ko wax de moo ne laqinu mawtaakum laa ilaha illallah laqinu mawtaakum laa ilaha illallah ndax nee na képp koo xam ne baat bii moo mujj ci waxam dana dugg àjjana ëllëg man kaana axiru kalaami laa ilaha illallah daxalal janna te baat boobu bu nit ki tolloo ci foofu di ko wax saxoo ko mooy tax seytaane di daw di ko sori ba du ko mën a génne ci lislaam ba muy dee ci kufru waaye bu fekkee ne dafa sàggan di wax yeneen waxi àdduna wala mu noppi rek seytaane mën na ko jax-jaxal ba murtat loo ko su ko defee mu mujj ci alkande moo tax salaa salaa wax ne nit léeg-léeg mu jëf yiw jëf-jëfi àjjana jëf-jëf ju baax ba ci mu jëg dundam rek mu jëf-jëfi safara dal di faatu dugg safara wala yaasu billah fekkee ne suñu borom moo bindoon ci moom saxaawa su fekkee ni dafa bind ci moom saada
mën naa jëf ci moom fii ci àdduna jëfi wayte xaade yi jëfi safara waaye bu demee ba ci mujj ak dundam rek dana jëf-jëf ju baax dal di mujj ci ak texe dal di dee ci imaan yàlla ñu suñu borom boole ci ñooñu. kon seytaane jamono bu nekk di fàttaliku dee bokk na ci liy tax nit ki mucc ci moom bokk na ci fàttaliku dee ñàkk nig niigal doomu aadama li mu war a def tey na taxaw temm ci def ko li mu war a def suba gi na ko def li mu war a def bëccëg gi li mu war a def ngoon gi li mu war a def guddi gi li mu war a def tey na ko def bu mu ko xaaree ëllëg waaye nig niigal lu nekk mu ne damay xaar ba ci kanam wala ba nangam nee na loolu day tardeel nit tey da koy yàqal sëriñ mi nee na ñi nga xam ne dañuy dugg safara ëllëg nekk fa di yooxu li gën a bëri ci seen yooxu yi mu ngi juddoo ci nig nigal gu nig nigal jëf yu baax yi wa anna aksara siyaahim xada fi naari min tasawufi tawallada tasawuf mooy nig nigal jëf joo war a jëf tey nekk ci càggante ak tayal ba ëllëg nga dog koy jëf te sëriñ mi nee na boo nig nigalee ba beneen waxtu nga doog a jëf jëf ji mën naa bañ a mat nam doon matee boo ko jëfoon ci waxtu bi ko war a jëf te it am na yeneen jëf yoo war a jëf ci waxtu woowee ba boole ak jëf ji nga nig nigal ba waxtu woowee jëf ji ni mu war a matee dara manqué kon nig nigal bàyyi ko bokk na ci liy tax nit ki mucc bokk na ci fàttaliku dee nag mu wan gannaaw nig nigal boobu leen lu nekk rek mu xam kañ la ko war a def ak ni mu ko war a defee bu waxtu woo jotee bu taxaw ci teem loolu tax Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu wax na ne sallallahu alayhi wasallam bis dafa ñëw jàpp ci sama mbagg mi na ma kun fi dunya ka annaka gharibun aw habiru sabil nee na ma na nga farlu na nga góorgóorlu njëkkante ci lu baax fii ci àdduna ndax àdduna ji na nga fi nekk mel ni ab doxandayam mel ni koo xam ne da ngaa nekk ku tumuraanke fii waaye da ngay wéy rek doo fi sax wala nga mel ni koo xam ne day jéggi rek jàll nee na àdduna na nga ko jàppee noonu loolu nag bu ko doomu aadama bi jàppee àdduna di ci bàyyi xel jamono bu nekk kon jamono bu nekk day farlu ci lu baax di gën a daw safaat moo tax Abdullah ibn Umar moomu daan ko firi naan yow doomu aadama bi bu lu fi ngoon fekkee bul xaar suba loolu mooy boo fekkee ngoon na nga góorgóorlu ci jaamu yàlla ci guddi gi daw lépp lu bon waaye bul wax ne lii damay xaar ba suba ma dog koy def ci lu baax wala lu bon lii damay bàyyi ba suba ma dog koy bàyyi ndax balay suba mën ngaa faatu nee na bu la fi suba fekkee bul xaar ngoon ndax avant ngoon di jot suñu borom mën naa dogal sax ruuhu dog kon nag bu la suba fekkee na nga góorgóorlu balay ngoon di jot ida amsayta fala tantasiri sabaa wa ida asbaxta fala tantasiri masa moo tax mu ne boo wéree na nga fexe ba fàggu yi wu bëree bëri ci sa wér ndax feebare gi ñëw wa xus min sihaatika li maradika bi ngay dund na nga góorgóorlu jël ci sa dund gi la nga ci mën a jël ci lu baax ndax dee ngi ñëw wa min xayaatika li mawtika bi nga nekkee ndaw na nga fàggu yi wu bëri ci sa ndaw bala ngay màggat ndax ba màggati dana bëri loo xam ne dootoo ko mënati dana bëri loo xam ne sa yaram dootu la ko may dana bëri loo xam ne dootoo ko tal wa min shababika li harabika bi nga féexee da nga góorgóorlu jël ci sa féex màng sa féex ci lu baax ci góorgóorlu ci lu baax balaa ngay bëri ay soxla ndax soxla kat mu ngi ñëw wa min faraaxika li suxlika